amal leen loo si wax rek. man la jëm dem leen bu leen taxaw fi di inshallah merci gars sang lancé nañ la benn cagnotte quoi suñu toone démarré na te inshallah gars yi ngi baax a baax man la jëm gars merci gars ñoo ko bokk am problème am na sécurité pour ñu ànd yéen ba kër ga wala non am na si yàppar si am problème amul benn problème yàlla rek amul problème pour ngeen mën ngeen dem ba kër sa dem yàlla rek moo fi nekk yàlla rek moo fi nekk yàlla rek moo fi nekk sonn ngeen loolu nag vraiment non kenn di yéen macha allah merci alors merci beaucoup waaw Ibrahima na wax tuuti rek naka di kon depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots rek depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots rek depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots rek s'il vous plaît merci s'il te plaît merci jàmm rek billaay da nga am jàmm kenn du la tere am jàmm ci àddina day leer